salaamaaleykum. Sa Ndiogou daa def mbeng naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm rek. Naka njaboot gi baa kenn woppul. Naka njilaan nu mu def njilaan biñ ci jàmm bu baax rek. Waaye moom kañ la may invité ci rey mbuum. Walla yaa sim Sa Ndiogou mbeng moo xorom rek. Sa Ndiogou am nga 2 minutes sa tax am nga. Merci beaucoup. Yow de dem laa dégg nga def analyse daan ne ngóor si ñu mu tuddoon sax Ablaye Sylla borom C50 xaw ma moom la kay nga ne moom day am na li mu bëggoon yaa ko wax nga ne moom daal am na li mu bëggoon ma ne la jóg nga de amul de walla Yacine amul li mu bëggoon ndax moom day Abdoulaye Sylla bu sañoon gone yooyu mu jël dal fay leen 100 000 francs par semaine pour ñu tafal ko logo bi daa bëggoon a def promotion nit ñi bëgg ko ñam ñu adhéré ci parti boobu waaye walla Yacine demewul noonu. Abdoulaye Sylla ak logo bi ñoo yam fépp fu leen ku ñu leen gis nga taf ko ci sa compte déjà yow dañ lay bañ signalé sa compte di la saaga di saaga Abdoulaye Sylla di saaga C50 loolu mooy am na li mu bëggoon xanaa dee wuma loolu la bëggoon te moom li mu bëggoon koy amu ko man looloo ci gën a dalal sama xel ndax ñi mu bëggoon ñu adhéré ñu gëm ko kenn na bëgg ko ci gisoo benn rek vidéo boo gis ñu tafal la ci logo wu Abdoulaye Sylla nga gis benn personne bu mu intéressé wul kenn bañ nañ ko dañ koy saaga ñee di ko xas ñee di ko diaboliser ñee di sulli ay mbóotam ñii ko génnal ay dossier yow mi ko taf ñu bañ ñii ñu leen di signaler ñii ñu leen di saaga ñii ñu leen di xas ñii ñu naan leen amu leen ngor ñii ñu naan leen bëggoo leen seen réew. alaay asi kon nag Sa Ndiogou mbeng juum nga Abdoulaye Sylla amul li bëggoon liay Sa Ndiogou mbeng walla yaa si ma xaram rek